إله إلا الله لا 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 إله إلا الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci turu ku baax yi di Serigne Cheikh Fall Bousso moom Serigne Mbaye Fall moom Cheikh Mor Ngone Fall tey jii mu toog fi jotaayub sëñ Mor Ngone Fall jàmbaari sëñ Tuubaa jooju nga xam ni mooy borom liggéey bii tey ñu daje waaye muy jiital ci am nuyoom ak ñaanam ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni mooy jëwrinam di kilifaam di sëriñam nga xam ni ci moom la soowee di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ci darajee Seexuna Ahmadul Xadim tey jii nag ñu ñëwoon fi sëriñ bi ñëwoon fi fekk fi jëwrinu sëriñ bi muy sëriñ Fadilu Mbàkke mii toog nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk liggéeyu xorom si at mu ngi fi ñëwee fekk ko fi di ko teg ci loxoom sëriñ bi nag jógee na léegi kër sëñ ba yegg si fi nga xam ne fi la liggéey bi nekk ñu bëggoon ay kàddu yu fi jóg tuuti rek ngir mbokki taalibe yi nga xam ni ak jullit yi nga xam dañuy dégg xoromu sëñ Mor Ngone Fall gi te xamuñ cosaan li xamuñ lu ko waral ñu mën cee gën a am ak gindiku ñun ñi nga xam ni ci ñun la sosoo nga xam ne dañoo fekk suñuy waajur ak suñuy kilifa nekk ci ñun ñu gën a xam liñ yor te gën koo jàpp te gën koo fonk te xam ni ndigalu Serigne Touba la woon. kon nag mu ngi feggoog rakkam Serigne Cheikh Fall moom sëñ Mor Khary Fall ak rakkam Serigne Khadim Fall moom Serigne Mbaye ak njabootu boppam Serigne Sali Fall ak Serigne Khadim Fall ak jëwrinu boppam Serigne Abdou Khadir Niang di kenn ci jëwrini kër sëñ Mor Ngone Fall yi kon dafa mel ni ñoom la fi Serigne bi bokk teewal ñu yëkkati kàddu gi jox ko sëñ Abdou Khadir Niang mu tàmbali ci ay kàddu rek bu ko defee sëriñ bi mottali kàddu yi ci des incha allah. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi jërëjëf sëriñ Cheikh xëy ni li ma ci duggee de benn bayit la bu sëriñ Tuubaa wax ak yeneen ñaari bayit yoo xam ne da ko wax ci njabootam gi waqdi hawaaiji lasina daamoo fi xidmatin wa hablahum maaramoo loolu yàlla na dugg ci biir faw ca bañ caa génn nag lam ca tegaat itam ca lañ toll nii wa hablana suriyatan tuddimu alhamalu saalih ya xadimu yàlla nag ma may ay sët yoo xam ne dañuy yeesal mbiri lislaam ci adduna bi ba faaw
wahab lanaa zurriyatan tajtahidu nahji nabil Mustafa tajtahidu kon nag li ma ciy tënk ci ñaari bayt yooyu sëti sëñ Tuubaa yi ñoo fi des fi ni ak sëti seex yi ñii fi nga gis ñëpp ay sëti seex yu mag yi lañ sëñ Mor Ngoone Fall mi nga xam ne moo santoon liggéey bii ay doomam ki fi mujjoon mooy Serigne Cheikh Jenn Fall bu fi jógee daaw sët yi ñoo aaye ñan leen ñaanal yàlla nag ñii taxaw ñii ak seen i rak ak seen i mag yàlla yàggal leen fi lool ak noonu itam yàgg taxaw ndax lii kat teraanga ja doo xam ni man sëñ Cheikh Mbacke Fall bii nga xam ne jox na ma ko tey jii ci ndigalal sëñ Cheikh Fall mi rëy na ci man lool moo tax li ma duggee nii ma wax di yàlla nang li sëñ Tuubaa noonu wax yàlla na dugg ci loolu wax di xawa aji la si ndaamu yàlla na ci sax faw ci dara yéen si sëriñ bi nangul suñu léegi ñoo ngi siyaar sëñ Muntaxa di ko yeesal suñu jébbal ci moom kon sëriñ Cheikh jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh Fall kii mooy xalifa sëñ Mor Ngoone Fall. bismillahi rahmaani rahim wax ji moom daanaka sëriñ Cheikh wax na lépp li xew nag mooy sant yàlla gën a sant yàlla rek tey ñaan yàlla may nu ak wér ak wérle naaw bu nu siyaare sëñ bi te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi yàggal ko ci kanam njaboot gi yëpp te njaboot gi yàgg ci gannaawam ànd ak wér bi jaay Seexul Xadim ndax moom liggéey bi moom wax dëgg yàlla nekkul lu ñuy waxati ndax lu nu fekk la ñu di ko liggéey di ko yokk di ko ba mu agsi fii waaw yoonu mu ni mu baaxoo mooy yokku at mu ne la nga defoon nga fexe loo ci teg waaw loolu nag noo ngi ciy sant yàlla ndax moom alhamdulilah rabbil alamin ni mu demee woon daaw moom gisee son na ko sëñ bi wax na ma léegi ne am ngeen fi as des as des loolu nag sant yàlla la naa des na as des moom ñëwaat nañu yàlla nañ dellu siwaat beneen yoon bi jaay sew te beneen yoon ba ëpp boobu ren bi fuuf waaw fuuf jaay Seexul Xadim ndax moom lii moom wax dëgg yàlla tey loo xam ni moom wax dëgg yàlla képp koo xam ni ci nga bokk da nga cee war a def sa fulla ak sa yitte ndax daa mel ne ndigal yi jógewuñ sëriñ bi moom yu ci des yu mel ne moom bëriwut yu mel ne moom bëriwut néew mu amut de waaye bëriwut de gannaaw sëñ bi la jóge woon baag si moom sëñ Saliou ne woon na sëñ Bay xorom si moom dama ko xam moom ndax damaa xamoon ka ko sos ak kam ko séqaloon waaw moo tax yéen du ngeen ko mën a def lu muy addiya waaye nu itam duñ ko mën a def lu ak barkeelu ak njiglaay waaw ndeysaan loolu la waxoon ndeysaan alhamdulilah koy nun gannaaw yàlla dogal na agsi na fi nun dun maa def lu barkeelu koy rek nu fas ko yéene wéel def ko addiya ju yàlla nangu mi jaay Seexul Xadim jërë ngeen jëf jazaakallaahu xayran jërë ngeen jëf jazaakallaahu xayran jazaakallaahu xayran jërë ngeen jëf jazaakallaahu xayran kon xanaa nga ñaan te ñu kii rek waaw bismillah amiin bak Cheikh لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di dellu di nuyuwaat ci ndigalu Serigne Cheikh Fall xalifa sëñ Mor Ngoone Fall muy sant ak cant koo xam ni dafa jëm ci mbooleem ñi mbokkal sëñ Mor Ngoone yëpp nag tàmbalee ko ci jëwrinam yi Serigne Cheikh Fall moom sëñ Mor Xari Fall ñoo toog nii di rakkam di xalifa sëñ Mor Xari Fall ak mboolem njabootu sëñ Mor Xari gépp ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ak taalibe yëpp Serigne baa ngi jotal ak cant ci ñoom di sant it Serigne Fadlu Fall moom sëñ Mor Jooja Fall ak mbooleem njabootu sëñ Mor Jooja Fall ju góor ñi ak ñu jigéen ñi ak mbooleem taalibe yi aju ci kër sëñ Mor Jooja sëriñ bi mu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi di sant it njabootu sëriñ Aliou Fall sëriñ Fadlu Fall moom sëñ Aliou ak mbooleem njaboot ju góor ga ak ñu jigéen ña sëriñ bi mu ngi sant ñëpp ak taalibe yi aju ci kër sëñ Aliou yëpp
di sant it sëriñ Fallou Fall moom sëñ Ibrahima Fall ak mboolem njabootam gi mu bokkal sëñ Ibrahima Fall moom sëñ Mor Ngone yëpp ak mboolem taalibe yi aju ci moom sëriñ bi mu ngi leen jotal ak cantam di sant it sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Modou Fall soxna ak mboolem rakkam yi bokk sëñ Modou Fall soxna ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi sëriñ bi mu ngi leen di sant di leen gërëm ak taalibe yi aju ci ñoom ñëpp di sant it sëriñ Sidi Baara Fall xalifa sëriñ Cheikh Sa Jenn Fall moom sëñ Mor Ngone sëriñ yi mu ngi koy sant moo rakkam yu góor ñi ak ñu jigéen ñi ak mboolem taalibe yi aju ci ñoom di sant sëriñ Fadlu Fall moom sëñ Modou Fall Fatma ak mboolem rakkam yi mu bokkal sëñ Modou Fatma yëpp ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ak mboolem taalibe yi aju ci kër sëñ Modou Fatma di sant sëriñ Aale Fall moom sëñ Cheikh Aale ak mboolem njabootu sëñ Aale Fall gépp ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi sëriñ bi mu ngi leen di sant di leen gërëm di sant mboolem kër bàjjanam yëpp mboolem lu bokk ci sëñ Mor Ngone rek mu ngi lay sant ci liggéeyu ren bi di la gërëm te di la ñaanal di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa soppe yi ak wóolëre yi xarit yi nga xam ne tàbbal nañ ci seen loxo it sëriñ bi mu ngi sant ñëpp di sant taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp di ñaan ci barkeb sëriñ bi liggéey bi yàlla na bokk ci addi yi sëriñ Tuubaa di nangul boppam te rafet nañ ci njort bu baax a baax ku ci def dërëmam yàlla na sa faju ko aaju àddina ak alaaxira ci daraje Seexuna Ahmadul Xadim ñu ne ñu ngi wëlbatiku di ñaanal sëriñ bi sëriñ Cheikh Fall moom xalifa sëñ Mor Ngone suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér mu yàgg fee fekk jëwrinam jiiri Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg koo jox liggéey bii mu yàgg koo nangu ci daraje borom Touba. liggéey bi nag ren indi nañ ko alxames la ko sëriñ bi indi ci la camion yi ñëw mu toll ci 130 tonnes ci xorom moom la sëriñ bi indi waaye dimanche ak jàmm nag la war a dajeeg Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax ku ne xam ne addi ji daana ci boole ay millions di ko jox sëriñ bi incha allah bi temps la addi jooju nag muy loolu ànd ak koppar yi dimanche ak jàmm la bëgg a dajeeg Cheikh Mouhamadou Mountakha ziyaare ko jottali ko cantu njaboot gi ak ñaan ak ngërëm li waaye nañ xam ne rek sëriñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñaan na ñëpp liggéey bii nag muy xorom si doy na li fi sëñ Cheikh mujjee wax sànq ne sëñ Saalihu Mbàkke mu tedd ba daana wax ni mës naa wax sëñ Mbay Fall ne ko liggéey bi de damaa xam ka ko sosoot xam kam ka sasoon damaa xam sëñ Tuubaa xam sëñ Mor Ngone sëñ Saalihu loolu la wax nee na moo tax liggéey bi rëy ci moom màgg ci moom sëñ Saalihu ba mënu koo jàppee lu njiitlaay ak barkeelu waaye ñun ñu koy joxe nag sañ nañ koo jàppee addiye waaye moom njiitlaay ak barkeelu la ko jàppee Sëriñ Tuubaa moo waxoon ci làmmiñam sant ko sëñ Mor Ngone Fall muy saf cin gi nga xam ni xorom si nga xam ni diiru li sëñ Tuubaa nekk njaareem lu mu mos a mos mu am xorom mbaa lu fa nit mos a mos mu am xorom sëñ Mor Ngone Fall moo ko fa joxe loolu ba fi sëñ Tuubaa jógee ba tey mboolem ku fi nekk xalifa sëñ Tuubaa saa koy xorom yi at mu jot dana ñëw ngir feddalee ko ndigalu sëñ Tuubaa loola moom lañ indi woon tey jii le 26 tombeek séntu bu njëkk ci ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski tombeek alxames moom lañ indi woon tey doon ko wàccee fekk fi jëwrinu Cheikh Mouhamadou Mountakha ji ñuy wax sëriñ Fadilu Mbàkke teg ko ci loxoom dimanche ak jàmm nag la sëriñ bi ànd ak njaboot gi dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha jébal ko liggéey bi jébal ko addiya yi yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu weesu ko ci barkeb sëriñ Tuubaa ñoo ngi feggoog nag sunu mag sunu sëriñ Xaadim Fall moom sëñ Modou Fatma jotaay bu njëkk bi daa fekk mu na ci yoon wi jugee Kaolack di ñëw waaye yegsi na dañ koy jox ay kàddu mu joyal ci liggéey bi waxit tawféex yim ci xam ak njariñ yi ak soññe yi nga xam ni ñoom la ko njaboot gi war a jàppee ak taalibe yi kon ñu déglu sëriñ Xaadim Fall moom sëñ Modou Fall Fatma moom sëñ Mor Ngone Fall bismillah. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di siyaare di jiital ci ziar bi nag suñu kilifa gi nga xam ne mooy teewee jotaay bi muy Serigne Cheikh moom Serigne Mor Khary Fall moom Serigne Mor Ngone Fall di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla suñu borom kàttanal ko di ñaan yàlla suñu borom dëgëral ko ba yéene yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal sëriñ bi waaye moom la am ci liggéeyal maam suñu borom kàttanal ko ba mottali ko ak jàmm bi xurmati rasulillah bak Cheikh Mor Ngone Fall bak Cheikh Khadim naka noonu tamit di ziyaare bu baax al xalifa
xam li usrati Cheikh Mor Ngone Fall sëñ Cheikh Jenn sëñ Cheikh Bousso Fall ibnu Serigne Babacar Fall ibnu Serigne Mor Ngone Fall moom ñi ngi koy ziyaare bu baax di ko jox wàcc waayam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yéeneem ji nga xam ne moom la ëmb ci xolam mën nañ ne am na tàmbalema waaye amut yemawaay ci bëgg ak sopp ak yaakaar ak wóol ak doyloo maamam ci liggéey bu mag bii nga xamante ni tey ji yàlla dogal na mu tege ci ak loxoom mu ci wane pastéef boo xam ne pastéef bu yaatu la loo xam ne mën nañ ne mënees na koo melal ci làmmiñ waaye nag mënees na koo melal mëneesu koo melal ci làmmiñ waaye yàlla mi nga xam ne mooy kiy seede jëf yi rek moo xam ne nu mu toll ci xolom kon ñu ngi ñaan yàlla moom mu yàgg fi lool te wér lool yàgg koo ànd ak mboolem ay rakkam waaye mboolem ay taalibeem ndax ku dul moom rek mën nañ ne taalibeem nga ñun ñëpp bokk ci waa kër sëñ Mor Ngone Fall tey mooy suñ Mor Ngone Fall mooy suñ Serigne Touba waaw moom lañ yaakaar lépp loo xamante ni jëf la rek wala ñu yaakaar ko ci Serigne bi war faa jóge rek nañ xam ne ci loxoom rek lañ koy taataanee di ziyaar tamit ay rakkam yi nga xam ne mën nañ ne mënee su leen a ñàkk tudd ci seeni taxawaay ñoom it ak seeni njàmbaar ak seeni doyloo sëriñ bi topp ci gannaawam lépp loo xamante ni lu rafet la mbaa ab mbokk di ko jëfal mbokkam wala taalibe di ko jëfal sëriñam ñoom ànd nañ ci ak ànd bu rafet muy sëñ Fallou Fall bu sëñ Mor Jooja Fall sëñ Fallou Fall bu sëriñ Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Fall bu sëñ Modou Soxna Fall sëriñ Fadilou Fall moom sëñ Ali Fall ak sëriñ Fadilou Fall moom sëñ Modou Fall Fatma ak sëriñ Sidi Bara Fall moom Baye Cheikh Jenn ñoom ñëpp nag ànd nañoo ak seeni rakk ànd ak seeni taalibe ànd ak seeni xarit ànd ak seeni soppe macha allah ci liggéey bi nga xam ne fu ñu ko war a yeggale rek yeggale nañ ko ci ak mbaax ak yaatu ak dëgëral ba ñi nga xamante ni ñoo topp seen gannaaw seen yaakaar des na kon dañuy faral di wax ne ñoom nag def nañ li ñu war a def kenn sañu leen a wax ne nii ngeen war a gisee nii ngeen war a xoolee ndax la ñu war a def nañ ko waaye ñun ñi nga xam ne seeni rakk lañ gën a yemambaay ak ñi nga xam ne suñuy doom lañ waaye tamit suñuy rakk lañ ñoo war a góorgóorlu bu baax a baax jéem a gën a ànd góorgóorlu ngir liggéeyal sëriñ bi ndax mbooloo kat mooy doole ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëri na lu muy def tey jii ci mbooloo yërmandeem ci mbooloo la koy wàcc moo tax aljamaatu rahma wal faraqu achabu ànd maam mbooloo moom yërmande la tàqalikoo moom mën nañ ne rek mbugal la kon yaa ngi ci yàlla musal kon nañ gën a góorgóorlu jéem a xam ne lii mooy alwirasatul kubra min jaddina mooy ndono lu gën a mag ci ñun bàyyi ko ci suñu maam luñ koy mën di jëfal nañ xam ne lii rek lañ ko mën a jëfal mu def direct lépp loo xamante ni ne def nañ ko mën nañ jàpp ne suñu xalaat ak suñu tànn ak bëgg lu baax rek la waaye lii moom mooy li nga xam ne moom la ñu tànnal te ab taalibe nag moo dafa war a góorgóorlu ab taalibe mooy priorité yàlla lépp loo koy jëfal buroo koo yemaleeg lenn te jëfal sëriñ bi mooy jëfal sëriñ Tuubaa te jëfal sëriñ Tuubaa mooy jëfal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jëfal sëriñ Tuubaa tamit mooy jëfal yàlla kon nañ xam ne lépp luñ ci mën di def moo xam dërëm la moo xam ñaar dërëm la moo xam million la nañ xam ne suñu borom dana ko nangu ci gën gaa teeyu ak nangu ndax fa mu jógee tax kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax te xam ne liggéey la boo xam ne suñu àdduna ak suñu àllaaxira mi ngi ci te nañ xam ne li muy tekki rek mu ne al milha muy xorom mën nañ ne nit mënta ñàkk xëy mukk te du jëfandikoo xorom àdduna sépp lépp loo gis ñu defar ko rek wala muy taxaw rek jàpp nañ ne xorom dana ci dem xataa ba ci ciment bii nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo sax des na ci def xorom laso bii des na ci def xorom
kon dama jëlale li ñuy lekk min jiati la maakulaati dama jëlale maanaam ci façon yi ñuy xéewla wala masrubaat yi sax waaye moom yi ñuy tabax sax di ci dëkk muy doon dëkkuwaay wala yenn xeetu garab yoo xam ne dañ cee bëgg a def produire mënu caa ñàkk engrais yëpp ngir lan ngir produit bi nga xam ne mooy jugee ci suuf te nekk na loo xam ne amaana mën na jóg te bu jógee mën na yàq lu bëree bëri loolaa waral borom xam-xamu scientifique yi lu ñuy mën di def dañ ci ciy boole kon loolu njariñ li kenn xamul nu mu toll kon li ñuy dimbale mooy bu ñu ko yemaleeg dara bu ñu dara tënk suñ diggante liggéeyal sëriñ bi bu ñu dara tënkee rek mën nañ ne suñu pas-pas dafa des te yàlla moom ala kulli xaal da nga koy jaral mu dog laa jaral ndax bi mu ne alif laam mim zalikal kitaabu laa rayba fii uddan lil muttaqin sikk sàkk nekkul ci téere bi njub rek a ci nekk waaye uddan lil muttaqin lan la ci teg yuminuuna bil xaybi wala allazina yuminuuna bil xaybi waaye wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun c'est-à-dire kon da ngay gëm loo xam ne dafa absent gisoo ko sa bët moom gisoo ko moom da nga koy dégg rek gëm waaye pratiquement ngay def mu dog laa yóbbu ci benn al marxatu saani muy niveau bi nga xam ne kéeraale sa diggante sa borom mu jural la yaqiinu xol boo xam ne dañ ca wóolu sa borom kon al imaanu billah mën nañ ne day yokk waaye al imaanu billah day wàññeeku suñ digganteeg sëriñ bi nag al imaan la kon ñi ngi ñaan yàlla imaan boobu nga xam ne maam ku ko am rek ci nga rawee yàlla na yàlla dolli ko di ko dolli saa su ne muy pas-pas boo xam ne dañu koy làmboo di ko ngànnaayoo suñ digganteeg sëriñ bi waaw di ñaanal bu baax mboolem njabootu sëñ Mor Ngone Fall di ñaanal góor ñeeg jigéen ñi di ñaanal taalibe yëpp di ñaanal soppe yi di ñaanal mboolem koo xamante ni yëkkati nga sa alal nekkul na sax njaboot gi rek waaye nekkul na sax taalibe yi rek waaye wëllëre yi sax nga xam ne dañoo bëgg lu baax fuñ dégg lu baax de dugal fa seen loxo ñooñu am nañ cant goo xam ne mën nañ ne am na bidaaya waaye amul nihaaya amul yemuwaay waaye ñu ngi koy seedal yàlla mi nga xam ne jëf yëpp mi ngi teeree ci moom te xam na lépp gis na lépp dara ump ko yàlla na ko dolli te yàlla na ko seede te yàlla na ko nangu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër Cheikh Maam Mor Ngone Fall ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di bég bu baax a baax ci ànd biñ ànd te xam ni am na yëngu yu baree bari yoo xam ni la ñuy yëngu li suñ Tuubaa defal suñ maam Mor Ngone moo ko ëpp fuuf waaye teewul suñ Mor Ngone moom dafa mas a amuk taalu bi mës a feeñal lenn lu dul ak taalu bi rek bu mës a bëgg dara lu dul liggéeyal suñ Tuubaa ba am ngërëm te ngërëm loolu am na ko ba jot ko ñam bokk la nekk foofu ci suñ Tuubaa muy seex yu mag yëpp kenn ku ne xam nga kan mooy sëñ Mor Ngone ci cër bu ko suñ borom joxoon ci góorgóorlu ak takku ak liggéey bu sell bu mu doon liggéey seel Xadim ba am ci ngërëm lu am ñu ci am kon ñun ñii di sët yi nañ gën góorgóorlu bu baax a baax am ni nañ góorgóorlu ci liñ suñ maam liggéeyal lii nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ne foo wéet fu ne bu nekkee sëtu suñ Mor Ngone ni ñuy jël seen àddee di leen ko jox kon nag kookee ka tax ñu koy defal nag nañ ko fonk xam ko lam bëggoon ñu bëgg ko lam bañoon ñu bañ ko moom di dafa waxoon ni bëggul ak njabootam deew loolu la waxoon de moo xam suñ Tuubaa lam ko waxoon ni ko loo may defal ndigal bu ëllëg ndax bëgguma sama njaboot deew dégg nga xool jooju wax ju rëy suñ Tuubaa ni ko Mor Ngone tàppe naa sama jëf ak sa jëf Mor Ngone alaaxira bu doon xott gerte ñoo koy bokk Mor Ngone ñooy jàppante yéere baat ëllëg ku aju ci yow ak num ci ajoo duñ ci bokk xoolal lu rëy lool nga xam ni taalibe yëpp ñëpp ci bokk kon nag loolee nañ ko xam sàmm ko fii du dara poñati àdduna du dara day jàll rek nañ xam liñ am fonk ko takku dëgër am fulla ak fayda teeku bu baax parce que yéen ko teg fa nga xam ne dafa la ko suñ waajuree te wala ñu fawxa leen jërëjëf asalaamaaleykum laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah
لا إله إلا الله